ci walu développement la ci walu développement sama commune la parce que xam ngeen ni sama commune amagul ben marché budul marché kel yeen yeen am marché tay buy marché mam jaro er bu amul marché amul beurep bo xamé ni bu nit ñi waré dajé ñu dajé fa bu soxla nit ñi dem fa dajé ak ñom mais ci ciono lay dëkk dëgg la xol leen commune bi yépp ba mu jeex marché kel mo fi am numéro 2 marché gatte marché mamja amna fuma leen mëna jappalé fuma leen mëna jappalé moy comme ñaari marché la am dina leen woutal camion glacier bo xamé ni samedi bu nek mu indi jeun fi yobbu ko kel mu nek marché waxuma nak camion glacier occasion camion glacier bu bess frigo bo xamni ni fek yeen ngi am marché bi ma topoton len ko bu ñewé comme bu fessé du mëna jaay lepp fi bu fi joggé dem ba kel wacce fa tam jeun gatteñ am jeun kuré am jeun wakel am jeun wangiis am jeun wagati am jeun mor na rena wagati am jeun wakir jaji am jeun wakir modon ñi am jeun suma demé Dakar dina saisir le ministre de la pêche ci camion yi mu yor mu jox ma ci ben condition yam koy joxe ma koy gatt yeen du ngeen ko gatt camion bobu nak nañ ci bind marché mam jar samedi sa bo fi ñew samedi jaar fi fi lay wacc fi lay nduggé toga dem ni ngeen jaay bu ba kenn may jaay leen ngeen pesé ma fay lima leen mëna may nak moy comme amagu leen di bâche dina leen may téméri jooni ngeen defa ay marché bo xamanteni day am tous les normes yi nga xamanteni marché da koy am parce que tamit am nañ suñu mbokk yo xamanteni ni tay buñu sagan di yewoo seen kër té da nga wax légui nga ne buñu wax ngaay kuuré tax buñu wax dalu ngaay wuré tax kon dañu ñaan yalla ñu tamit suñu marché dem ba nga xamanteni dañuy am ay marché bu maga maga mag bo xamanteni yi te waral nek lepp da day nek nga xamanteni suñu mbokk yi nga xamanteni ñoo nekk Dakar Medina di ko wéré nekk di fay ñu bëss fi seen kër seen xol yu ñu ko am jëf